rahmatullah sunu mbokku téléspectateurs yi kontaan nañu jàkkaarloo ak yéen tey ci alxamis ji seen magazine Café Presse gannaaw bi fi Dieye Diop jógee digtal leen li fi fës ci ay yëglekaay ak xibaar ci bi nu xëyee tey dañu am gan bu tudd Alioune Badara Ndiaye di Al di animateur fële sa King FM mais di publicitaire bu nu koy wax mooy ñooñu nga xamante ni seen activité dafa nekk seen diggante ak agence de publicité yi Al bu fekkee dafa nekk ci ligne bi damay tàmbali ak moom bu fekkee Al allo. oui DG. waay président DG lu la neex waxal Alioune Badara est-ce que xam nga yow yaay ubbi Café Presse tey. y a aucun problème tu le temps à quelle heure. mais fi mu nekk yaa ngi en direct ci télé bi. ah d'accord ok. yow yaa ubbi Café Presse tey. ah macha allah d'habitude dañuy tëjee ak gan bi mais comme yow da nga nekk ci beneen activité bu la tee fi mu ne nii moo tax ñu presse la dugal la léegi nii. absolument nuyu naa la bu baax nuyu naa la bu baax nuyu naa la bu baax. yaa ngi maa ngi lay nuyoo bi di la ziar. jërëjëf yow sama xarit nga et puis dama ñaan ak dama la su ma ko découlé rek parce que dama kàmbalu ma ko. et merci à tous les téléspectateurs aussi. jërëjëf yaa ngi fii ci rajo Dunia Vision Alioune Badara Ndiaye ñu koy wax Al di publicitaire bu mag di koo xamante ni activité am lu ci ëpp mook agence de publicité yi la nekk en même temps coordonnateur fële sa King FM nekk un ancien du groupe Com7 et de la radio 7 FM Al dafa am benn laaj boo xam ne moom lay tàmbale ak yow lan mooy voix publicitaire voix publicitaire mooy voix bi nga xam ni benn client mooy ñëw choisir ko pour mu mun a porter marque wala publicité ci benn campagne boo xam ni cible bi soit day différent c'est-à-dire que soit dafay ciblé xale yi day jël benn voix bu xale pour m'adresser aux jeunes aux enfants wala mu jël benn jigéen boo xam ne dafay def promotion ay pub wala ay parfum jigéen wala ay affaire waañ wala kër wala mu jël góor boo xam ni dafay def ay promotion tout vestimentaire wala mu nekk si benn rôle papa yaay vraiment une famille pour porter une marque bien à produit d'habitude loolu mooy tax sorte de communication yi wala société yu mag yi di porter cette voix benn voix par rapport ak terrain. yow yàgg nga def ay voix publicitaire ñu bëri ñoo xamante ni ñu ngi déglu rajo yi ak télé yi bëri na ay produits Al dafa mel ni fi nga nekk dafa am ñu la wër. non pas du xaar ma waaw dafa mel dafa am ñu la wër. donc juste di lu ma bëgg a wax mooy que sa voix ñu bëri xam nañ la nii mais xàmmewuñu sa voix wala xamuñu ne que produit yu bëri sa identité vocale mu ngi ci rapport boobu est-ce que sur le plan gain am na lu kawe lu mu lay indil. écoute la voix man vraiment maa ngi sant yàlla bu baax. Parce que comme j'ai l'habitude de le dire, moi je ne brade pas ma voix. Et ma voix, je me suis arrangé pour qu'elle soit rare, ou bien que m'importe un produit de qualité, ou bien des multinationales ou des grandes entreprises. Man, j'opte pas pour le populaire, non. Parce que sinon, ça m'a leur marchand de voix est baissé, des yako, ou peut-être de ma garantie-là. Moi, je privilégie les entreprises sérieuses qui ont une capacité financière et surtout, par rapport à mon image, par rapport à mon image, n'importe quel produit. Parce que moi, je me vois mal, par exemple, ne pas faire la publicité d'un bouillon ou bien aller dans un marché pour, par exemple, faire de l'animation. C'est pas possible. Moi, si l'artiste pour me mener par exemple, ces prestations, soit voix, ou le visuel, ou une photo, ou une vidéo, ou une publicité spot TV. Voilà. Mais en ce qui me concerne, parce que moi, je vis à 45% de mes voix, il y en a 55% parce que moi je suis consultant en communication et stratégie. Mes voix, ça rapporte de l'argent, mais à condition que je crois et surtout que les entreprises te fassent confiance pour que tu signes un contrat d'exclusivité avec nous. Par exemple, Orange, je suis avec eux depuis 2008. Parce que j'ai un contrat d'exclusivité. Je n'ai pas le droit de faire une voix pour un Expresso ou un Tigo ou un opérateur de téléphonie mobile. À un moment donné, je vais faire Western Union ou un concurrent ou Orange Money. Vraiment, c'est pour te donner une idée de quand les gens te sécurisent à travers un contrat pour ta voix, ça veut dire que ça te rapporte des millions à l'année. Et c'est tu es salarié de la boîte en fait. Et ça rapporte de l'argent. Effectivement. Voilà. Et lan ngay wax ci marché publicitaire au Sénégal, est-ce que il y a 10 ans, il y a 15 ans, ni mu doon fonctionner avec beaucoup d'agences yoo xamante ni ku ci nekk yaa ngi doon am sa part est-ce que loolu fi mu nekk nii yaa ngi koy noté dafa nekk en hausse wala en baisse.
Mais écoute, avant, il y avait des boîtes, des grosses boîtes. Par exemple, Pape Djengos, Média Virtuel Minfour, ils avaient presque le monopole. Après, il y avait Macan. Maintenant, il y a Caractère qui gère à peu près 82% du budget. Et Optima. Optima, avec Didier Bangalter, ils se sont reconvertis dans autre chose, toujours dans une agence de communication. Mais Optima, à la base, c'était une association entre Serigne et Didier Bangalter. Finalement, ils ne se sont pas entendus. C'est pas un secret de polichinelle. Après, Kounek est de son côté. Mais il est toujours dans la communication. Et sa femme, c'est elle qui gère maintenant le marketing au niveau de la Sedima, avec les nouveaux produits que sont KFC, avec les nouveaux produits liés à la volaille, quoi. Maintenant, pour te dire une chose, c'est vrai que maintenant, il y a une... Kounek n'est pas une agence de communication. Les compétences, c'est l'artiste quelquefois qui voit à la télévision des publicités ou bien des voix, tu te dis mais attends, ils viennent d'où quoi. Mais les entreprises sérieuses, ils ont toujours pignon sur eux et entreprises qui viennent par rapport aux petites entreprises. Ça veut dire que sous le déglo, Alioune Badara, sous le déglo, moi que le souci qu'on a par exemple dans les médias, il y a une pléthore de sites, ken xamatul kan mo ci nek ku ci nekul ko xam ak ko xamul dang may bëgg wax ne que même spectre bi même problème bi mo am ci agence yi. Bah oui, c'est le même spectre parce que la qualité, il faut payer le prix juste pour la qualité. Maintenant, si tu veux par exemple avoir un budget de 500 000 pour pouvoir faire un spot télé radio avec des acteurs, tu fais un casting au ramassis, c'est pas possible. Tu n'auras jamais le rendu que tu veux, tu pourras jamais inciter le public pour que nous-mêmes de ce produit. Parce que si tu les divertis en fait. Affaire de voix, affaire de sérieux, affaire de publicité, affaire de sérieux, tout le monde a la stratégie. Que qui m'a dit que fait une idée bagui, idée là pour développer le agence de communication de développer quoi, visualiser quoi. Il y a l'infographiste qui travaille dessus, il y a le photographe qui travaille dessus, il y a le réalisateur pour la partie vidéo, il y a le directeur artistique qui a l'idée si concept proposer au client, le client se compagnie de matérialiser quoi à travers un budget, et budget vous juste à bord amener, il faut me waaye soo bëggee ñëw bëgg benn am benn liggéey 10 millions de gars yi man awma xaalis damay soog a démarrer alors que la communication moo war a porter ce produit moo war a porter ce service ça devient compliqué. Dëgg la aussi les clients aussi sont voilà da ngay waaru daal. Alioune Badara kontaan naa ci yow yàlla na yàlla fay la jël naa la ci juróomi minute su ma juumul maa ngi nii di àggali sama café presse wax la li gën a fës ci journaux yi xam naa ni yor nga journaux yi mais dinaa la ko dictalaat. mais pas ça tu sais une chose. waaw. Je suis en direct de 7h à 9h sur King FM pour la matinale. Je sais. dama bàyyi ñu doxalal ma pour ma ñëw waxtaan ak yow. sama xarit nga. voilà ma ko. yàlla na yàlla fay la yàlla na yàlla fay la ñu yendu jàmm. jërëjëf. jërëjëf kooku moo di Alioune Badara Ndiaye ñu naan ko Al mu nekk ku ñu ràññee ci wàllu publicité fii ci Sénégal ñu am loon waxtaan ak moom ñu ngi toujours dans le carcan des acteurs des médias et de la communication esprit café presse loolu la ñooñu nga xamante ni ñooy le contenant ñoom la ñuy mettre en valeur gannaaw bu ñu leen di jox contenu bi nga xamante ni mooy li gën a fës ci yëglekaay yi ñu tàmbali ak sunu làmb ci sport la ñuy tàmbalee sunu làmb dafa dikk ak lii nga xamante ni moo jëm ci wàllu feebar dopage dikk ci mbiru Sa Thiès ñu wax ne kii di Balla Gaye 2 def na ay confidence wax ne mu ngi nii sunu làmb mu ngi nii donc Balla Gaye 2 la fësal mu dikk ci souffrance am bi mu gagné kii di Yékini wax na feebar yi commencé woon topp ko wax na que dafa commencé woon am ay lex commencé am biir wax na ne que daal mu ngi proposé mu ngi souhaité ñu amal benn tournoi boo xamante ni pour VIP yi la sunu làmb donc mu ngi proposé Balla Gaye ñu amal li nga xamante ni mooy tournoi pour VIP yi wax na ne Sa Thiès aussi dafa war a xoolaat entourage am ginnaawam record dikk na ci li nga xamante ni moo tax Mbaye Diagne bu Galatasaray dem FC Bruges moom nag histoire am xaw na yéeme tuuti ndax dañ ko njottoon ne day dem Arabie pour 3 milliards l'année mais finalement mujjul dem
dafa dem des Europe daal di dem FC Bruges di concurrent wu FC club boobu di Anderlecht ñu wax ne ay supporters Anderlecht gannaaw bi ñu leen ne Mbaye Diagne dafay ñëw ci ñoom la veille ñu xëyaat ñu ne leen finalement Bruges la dem te Bruges ak Anderlecht dafa mel ni Barcelone ak Real donc ba tax supporters yi dem foofu ci aéroport ba pour koj ko heureusement police bi daal di ut pexe ba rawale ko mu nekk lu xaw a yéeme ci mbiru Mbaye Diagne donc loolu mooy li gën a fës ci record ñu dem ci ñu wax effectivement ne kii di matchmaker bi ñuy wax Pierre Inkel mu ngi wax ci record ne Brésil effectivement dafa bëgg jouer contre le Sénégal au mois d'octobre ñu dem ci stade dikk na ak ñun ci mbiru Papis Demba Cissé Diafra Sakho ak kii di Sadio Mané wax ne ñoom ñooy les meilleurs en tout cas ci seen taxawaay fële sa Angleterre El Hadj Diouf la ñu wax ni mooy le pionnier moom 7e lañ ko classé 13 buts en 14 matchs Papis Demba Cissé moom mooy référence bi Ismaïla Sarr ñu wax ne tradition la aussi bu ñuy perpétuer début de saison raté ak retour avorté de Neymar Barcelone ñu wax ne vestiaire sous haute tension la ñu dem ci li nga xamante ni mooy mbiru Le Soleil dafa dikk ak ñun ci président Macky Sall wax ne mu ngi pressé gouvernement bi maanaam pressé gouvernement bi dañ ciy dégg ne mu ngi leen di teg pression bu war a tax une pression positive pour que liggéey bi gën a gën a jaar ci yoon ñu gën a mën taxaw ci mbiru sénégalais yi donc loolu lu fës la ambassadeur bu Canada wax ne créativité wu sénégalais yi lu ko neex la lu ko intéressé la Afrique du Sud la fa xew ci jafe-jafe étranger ya fa ne ñu wax ne amul benn victime sénégalaise ci violence xénophobe yooyu ñu dem ci l'observateur dafa dikk ak ñun ci li nga xamante ni moo am ci mbiru nag yooyu di circuler ci Dakar ñu wax ne ay bàyyima la yoo xamante ni daal nee nañu ku ko laal daal wala ku leen laal boo matul di nga ñàkk sa bakken loolu la l'observateur fësal te nag yooyu dañ koy gis ci dëkk bi ci bëri na ci VDN bi souvent ak dañ leen di gis daal ñuy taxawal mais nee nañu kenn waru leen laal ay mbir la ci biir mbir noonu ñu ko déggee noonu kii di Adama Gaye wax nañu jàkkaarloom ak doyen des juges am na ci dal réfuté na li nga xamante ni mooy yenn kàddu yu ñu ko jiiñ ne compte Facebook am effectivement dañ ko piraté loolu la avocat bi di maître Khoureyssi Ba wax polémique bi am ci mbiru voile bi fële ci Jeanne d'Arc wax nañu ne am na benn plainte bu ñuy annoncé jëm ci école boobu waaye nee nañu ministre de l'éducation nationale convoqué na d'urgence direction wu Sainte Jeanne d'Arc leneen li mooy conseil des ministres de rentrée bi nga xamante ni am na ci àllarba ji démb ñu ne l'observateur xamal ñu ne Macky Sall tënk na mbir mi ci nekk dañu war a gaawal lépp doxal lépp am taxawaay bu gën a farlu mu ngi wax également am na déclaration bu émouvante maanaam wax boo xamante ni daal bu daw yaram kii di Boun Abdallah Dionne wax na ko foofu ca ndaje ba l'observateur dikk na également ci lu tax série yooyu nga xam ne ñooy Idole Mbettel Nafi Pod et Marichou daanaka jàllatuñ ci télé bi kii di homme d'affaires bi ñuy wax Abdoulaye Fofana wax nañu ne 92 millions la ko benn koo xamante ni daal sëriñu tarayax yooyu ñuy wax daf ko naxee Diafra Sakho ñu ne buteur en galère 24 heures dafa dikk ci mbiru thérapie yooyu nga xam moom la ñuy wax ne moom la ñuy proposé contre accident circulation yi inondation yi ak système défectueux lii 24 heures jàpp ci tënk mooy médecin après la mort na buñ ko waxee mooy état bi dafa sàggan ba lii yëpp xew fi muy door a jóg ne dafay wut ay pexe noonu la ko 24 heures tënkee Guy Marius Sagna dikk ci mbiru Rebeuss prison ba la fa xew wax ne ministre de la justice dafa jaxase dëgg gi noonu la ko Guy Marius waxee ñu wax ñu ne que rond-point JVC 2 voies Sacré-Cœur am na fa benn dealeuru yamba boo xamante ni dafa amee woon gànnaay daal di yor oto dal ci kaw benn policier fii si Dakar Time li nga xamante ne moom la ñu fësal mooy Adama Gaye Dakar Time dafa wax ne nañu libéré Adama Gaye conditions yi mu nekk jaaduwul métti na lu jafe la te li ko taxoon a jóg di wax di xeex moo doon intérêt général loolu la Adama Gaye loolu la ñuy wax ci mbiru Adama Gaye ci Dakar Time Direct Info dikk également ci insécurité routière bi ci mbiru éducation bi ak santé mu jëm ci taxawaayu président Macky Sall boobu ñu leen wax ne moom lay pressé gouvernement bi ci journal Le Soleil ak Direct Info donc ñoo bokk mbir wax ne Macky Sall dafa fixé ay repères
affaire yu bees kii nga xamante ni moo di enquête dikk na ci moom benn dossier bu mu def fële ca Ndar wax ne salte bi am Ndakaaru bu ko raw moo am fële ca Saint-Louis wax ne daal lu yéeme la loo xamante ni Venise africaine boobu ñuy wax Ndar mu ngi ko am ci image fi mu nekk nii mu nekk lu doy waar lu métti enquête dikk na également ci Macky Sall président Macky Sall mi réclamé plus de gendarmes ak policiers ci tali bi loolu ci mbiru accident yi la jëm affiche yi nga xamante ni moo jëm ci perspective en perspective ci saison de lutte bi di ñëw ak inquiétude yoo xamante ni ay sénégalais am nañ ko fële ca Afrique du Sud. ñu dem ci l'évidence dafa wax ne retraités Sénégal yi nga xamante ni ñu ngi doon def assemblée générale ca Thiès ñu ngi sàkku ñu wàcc kii di Mamadou Sy Mbengue loolu mooy li gën a fës ci 24 heures plutôt l'évidence wax ne conseil départemental bu Linguère kii moo ñuy wax Fatou Bintou Diop am na fa bilan bu satisfaisant boo xamante ni bu élogieux li nga xamante ni mooy régulation des marchés publics wax nañu ONG boobu di 3D mu Ndiaye Cissé jiite ko mu ngi dimbali journalistes yi ci taxawaay boobu Macky Sall wax nañu ci conseil des ministres kontaanul ci mbiru accident yi ak li xew ci hôpitaux yi. L'As quotidien dikk na ci loolu ñuy wax léegi nii jëmale ko ci président Macky Sall ci rupture yu bees yu muy opéré yoo xamante ni mu ngi jëm ci taxawaay fii ci Sénégal sociologue bi nga xamante ni moo ni Jibi Jaxate wax na ne fi mu nekk nii mbiru communautarisme maanaam mbiru beddi dafa am doole trop te am na nu mu ci taxawee xool fondement mal bi ak jafe-jafe bi lan moo ko indi agresseurs yi mbiru drogue ak guinéen bi li nga xamante ni moo lalu ci mbiru colonel Diack boobu nga xam ni dañu wax ne dañ ko muté xénophobie ba lay am ca Afrique du Sud aussi ñu wax ne mu ngi jéggi dayoo loolu mooy li gën a fës ci laas ginnaaw bu mu dikkee ci mbiru face à face doyen des juges ak Adama Gaye dikk ci mbiru conclave retraité yi Les Échos dikk na ci chargé de mission yi nga xamante ni loolu moom information la bu xaw a doy waar chargé de mission yi nga xamante ni dañu toog amuñu salaire ñu bàyyi leen daal wàcc leen noonu ñoom nee nañu dañu am impression que dañ leen trahir dañoo leen utiliser ba pare ci élection yi gannaaw élection yi bi ñu amee seen deuxième mandat ñu teg leen de côté noonu la ko Les Échos tënkee ki nga xamante ni moo di Aminata Mbengue mu ngi dëkk ci mbiru jafe-jafe jigéen fii ci Sénégal wax ne ñi nga xamante ni ñooy jigéen ñi dañ leen jàppe comme ay objet libération dikk na ci Mataw Fall mu nekk arrestation bu bees ci mbiru drogue bi ne dañ ko jàpp crash d'avion Sénégal Airlines quotidien dikk na ci wax jafe-jafe bi nga xamante ni amoon na yaa 4 ans dikk nañ également ci sud mbiru APR sud quotidien dafa wax succession Macky Sall moom ci loolu la tënku unam bu tey la tribune dikk ci mbiru Macky Sall mi ne dafay xeex les faux permis la tribune loolu la fësal la tribune bi nga xamante ni sport ci magazine sport am dikk na ci mbiru Neymar ne Neymar day retrouver Barça fële ci tribunal Vox Populi bi nga xamante ni moom dikk na ci mbiru Macky Sall également ci conseil des ministres Source A bi ñuy tëjee dikk na ci mbiru Cheikh Bara Dolly Mbacké mi wax ne que député yi jotaguñu seen salaire loolu lu xaw a yéeme la Source A mu ngi nii kii di Cheikh Bara Dolly moo ñu ko xamal nee na jotaguñu seeni salaire nee nañu dañ daan jot seen salaire au plus tard le 28 waaye nee nañu tey dem nañu ba le 5 du mois jotaguñu dara Sénégal am na boru 52 milliards ak 40 milliards yoo xamante ni dont 40 milliards yoo xamante ni lépp ay salaire la wax ne France